ñu ànd dem Thiès amuñu oto dimanche di dem Ndar ci timis laa ko dugal fatu boobu gis nga la fa yumpaañam wax mu dem tëdd ci bi ñuy reer mu ni moom suur na mu dem tëdd ci néegu magam mag ji taximan la bi mag ji ñibbisee day fanaan quoi bi mu ñibbisee ay 6 heures du matin yaa ngi dégg la fekk jaan ji ne pàcc daanu ci kaw lal bi mu ñëw gis ko tàpp ko mu yeew mu ne xoolal li génn sa tànk yow Mouhamad jël jaan ji ñëw fekk maa ngi tiim alquran di jàng yaasin wallahi wa rabbul kaaba nii la mbir mi tëddee mu ne papa xoolal lii ma ne ko subhanallah ma ne ko yow lii moo génne sa tànk ma xool tànk bi ma bës ko muy génne lu mel ni huile ma bës ko muy génne ma woo Fatima mu ñëw ma ne ko yow diw Ousseynou bi mu ñëwee nan la def mu ni papa de dafa ñëw fekk la fi mu ni maa ngi ñëw ñu di ko xool mën a kolle mu dem ba ci mango gi ma ne ko mu jublu penko jublu saw jox ginnaaw penko bi génne ci poosam nii loxoom mel ni luy ëf mango gi ma ne ko aha mu daane mu waaw mu nee na bi mu paree rek ma ne ko nañ làqatu balaa mu ñuy gis nii la ñu rombee papa boobu ñoo ngi ci ginnaaw salaan yi sama doom bu jigéen bi ñëw Fatima noonu laa xamee affaire mu daal di ñëw bi ma ñëw ma ne ko yow nag da ngay ma ne Mouhamad yow da ngay dellu ba mu ñëwee ma woolu waa ji mu ñëw ba mu ñëwee ma won ko jaan ji mu ne ma lii lu mu doon ma ne ko lii jaan la mu ne lii moom xamu ci dara ma ne ko bi nga ñëwee fi loo doon uti ci mango gi mu ne ma ci kaw doxantu mu ne ma dem naa ba ci mango gi ma ne ko da loo doon uti ci mango gi mu ne ma doxantu ma ne ko bi nga aj sa loxo ci kaw mu ne ma yëguma ko ma ne ko boobu jinne la indi ma ne ko yow jaan bi ci yow la jaar rakam a ngi toog waaw ma ne ko lii demal nga woote waat seen dëkk ñu tegal ko débat donc rakk ji ne lii kay dañ koy siiwal wallahi warabul kaabo ba mu demee brigade gendarmerie bu Pout déclaré ko léegi saer chef de brigade bi woo ma ñëw mu ne ma damaa bëggoon a gis jaan ji ba ma ko wonee mu ne ma lii nag problème mu mystique la quoi ñun xam naa ne amuñ ci pexe waaye nag bu bés ba jotee ñun daañu ñëw toog déglu leen ñoom ba bés ba jotee dañoo civil ñëw toog di déglu mu ni fu yat yi commencé rek ñu mën a xam fu ñuy régler affaire yi moom noonu la ma ko waxee ñëpp rek voilà kon loolu mooy histoire jaan ji génne woon ci tànk Mouhamad yàlla wërsëgal nañu loolu mooy diplôme mu daara ji voilà li ko génne woon it mooy li ma leen waxal nii kon nag mbir mi yaqin la yow yaa koy limité waaw mais c'est une dimension illimitée kon Ousseynou mi ko kortoon mi ngi noonu tànk baa ngi noonu ku ne na am archive bi ndax loolu mooy diplôme mu daara ji voilà mu ngoog parce que man li ma mës a dajeel ci àdduna dugal naa nit fat woccu def naa lu ne ci côté boobu yëpp waaye nag bii moom mooy original bi dëggantaan voilà mu ngi noonu incha allah xam nga wax nañ leen ko ci dugal te mi ngi dund kon nag lii confirmation la boo xam ne kenn du fi indi lu ëpp li loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi daara ji moom moo jógal seytaane ci jamono bi ñu toll loolu moo waral képp ku laala ci seytaane maanaam doo mën a dëgmal daara ji donte di nga ko déglu nag waaye doo ànd ak moom ci lu koy jàppale doo ànd ak moom ci suqali ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk daara ji loolu mooy programme am mais daara ji Sénégal ni Baye Saliou wax rek ci nekk ñëpp a ko xam daara kennal yàlla kuy kilifa ci réew mi xam nga daara ji amul benn werante parce que li mu wane ci internet bi wane ko ci TikTok bi ak fa ñu koy dugal ak yu mel noonu gisuñu ci lu ëpp loolu te ay léeb rek a fi nekk yii ñuy wax ni yëpp ay léeb la yoo xam ne mënta defar kenn boo bëggee defar nit il faut nga fàttali ko ni jaamu yàlla moo waral yàlla bind ko nga xamal ko luy kennal yàlla lan mooy sellal lan mooy laab lan mooy setal ci wàllu liggéey ak lan la ñuy laabal ak man ndox mooy laabal setal ci wàllu liggéey doxalin bu dagan tàggali ko ak musrik yi ak kan mooy musrik kan mooy musrik kan